بسم الإله كبرك بسيخ فضلمي بوريا لدلنو أي مقام يلاو بسم الإله كبرك بسيخ فضلمي بوريا لدلنو mbok ye xariti jere ngeen jeuf tay ñongi fi nga xamne moy yëmbal jakkay dawen ñu am fi benen cas social ginaa bu ñu amé cas bu ñëkk bi fa nga xamne mom moy pikin rue 10 suñu ñaarel cas nek fi ci yëmbal fi nga xamne moy jakkay dawen duñu wax lenn loolu dugg ci biir fassene jokko ki nga xam moy assu dimbiri mom mi nga xam moy malade bi ñu fekk ko ci biir fami wam ak namu teddé ak namu mel jangoro bi nak yag na ci mom lool waye melne ni suñu borom da ko xir ci lamp fal ba tax mu ñew fi joxe fi li nga xamne mom moy taxawayam waye tamit jafé jafém ak jangorom ko dañuy fassiyene dugg ci biir fekk fi assu dimbiri ngir ñu xol jangoro ba mu am di walu ke rein di def jali sasune nak la teddé ak famu tambalé ba yex fi kon mbokk yi nañu dem xol lan mo dal assu na ngeen ma deglu ta selal xol yi kuy wuta xam lu ne ci man nako xam ya rabbi ken bañu la subhan tay dañu joggé won lamp fal ci ndimbal suñu kilifa ñu ñew fassiyene waxtaan ak yeen ci bataxal ba ngeen fi indi won ci ay jamono melne ni soxna si soxna maget yow sax yaay yaayu assu fax nañu fekk nañ la fi ñu ngi lay sante bu baax ci courage bi nga am parce que du ñepp mëna am fébar génné ko wané ko wayé nak ku nekk nak ak suñu borom kim lay bolé ba tax fébar mëna safara wu comme yalla fa def mu dugg ci loxo lampe fa yalla nako suñu borom safara ci barké lampe fa bi ñu tuddé suñu télévision bi li ñu bëggoon rek moy ginaaw ba ñu ñëwé ñu xam soxna astu anamu ñu mëne ko xol némé ko ko waxtaan ak mom ci walu jangoro bi liko dal ay maqam yalla بسم الله كبرك بسيخ فضلمي بور يالا دولينو اي مقام يالا وقلبك mbok yi jere ngeen jeuf ni ngeen ko ni waxe won legi rek dug nañu fi nga xamne moy keur soxna astu dimbiri ñew sessiko xol li nga xamne mom moy tawatam muy tawat bu yag nak ñu ngi ni tok tay ji ak mom mom ak yaayam ñom ñoo nek ni dañuy nak tungu neju tew ñu natal netti ci lamagne borom la dakke dañuy jox ndayam mi tok di soxna magge job mu nuyo waxtan ak ñun ci ni mu nek ak domam di dur limu febar ndax bataxal ba mu ñew ni ma len ko waxe yag na waye nak liggey gi mo bari ba lepp munta antondo kon damay def luddul jox soxna magge ma ngi lay nuyu job ma ngi lay fay soxna magge dañ la sessi lamp fal ñew ginnaw ba nga inde bataxal bu yag ci sa dom bi di asu dimbiri baye joyi soxna asu baye joyi ginnaw ba nga xamne mom febar na mu am nak walu febaru grain mu sonal ko lol te xam nga ni rien ñepp xam nañu danaka wéccé gi fi metti na donte ka jalis bi sax amna lu nga xamne dañ koy may lañu wax waye tambalé gu décret bi gennagul bien que nak promulguer nañ ko waye yow no def ak sa dom ci nga xamne dafa febar diir li ng koy wax yépp no nekké mom fan la yëfi tambalé ba fi mu yéne wala bo sante yalla ñulu ci mohammed sante yalla sante sama kilifa sante sama serigne sant seigne mbak soxalo borom teyif ma ay nan sama dom ji fer bi am ñaari at yaay ñu nekk ci di daw ñu ci bëgg yalla nako yalla yeggale dafa yek yek rek yaram di kris muy kris di waccu rek ñaari magal di kris di waccu fu nekk ñu yobbu fu ñu yobbu ñu ko fa xamu ñu won febru reela fu ñu yobbu ko ba jeexal tak daw bi nga xamé na waré nañu ma ëndé ko danté am fi ñaar fukki fan ak ñent fi la ma bëtt sébé ñu ak éco analysé ko dox ma ay wat nas ma gënd ko mi fukki gënni ma yobb ko mu di ko naan ba mu jiya ñu no ba amé ñaar wër nang ko indi ma ñu démé amuñu wër sax yaram da yi néwi non la fër bi commencé nakama ko indi nak ñu tabaski rek ñu tabaski altiné talaté biddeli alraba ñew dakar bo ñew bu ma entré dante am fa fukki fan ak juroom ñaar buñ ma génné ma dem awsa fall keer ya nga né da jëlis fofu ci privé ba par fukk ak ñaar su ma défé par fukk mu ma défé jëlisé bis bu dëssi mu tok juroom ñetti fan gona gi bëgg dañ ci loxo ñu par ñaari fan la wara am waye am par ñaar fan ñaar fukk gune ngent amuko
ma di ko def diko def ba am fa ñaar fi keer ak juroom amna ak aw safal keer ya nga ne ma am fa ñaar fi keer ak juroom ma xamna li du soti li nga wax legi rek ma doxa sama keer faan ak numéro téléphone sama xar yi mo xam fo fek xam dante xam na la gis li ma doxa dante ak sama keer sama xarit sama keer ñu dima dimbal dima dimbal ndax tégalé bi mom lañuy woté té mënu ci dugg am nañu bënd won daaw jé bën dugguñu man service social bi daal wa docteur yi daal may dimbal né ma amna bi bëgg jël ci bi bëgg wubbi wa amna bi bëgg bañ fexaw duggal la ci wa fekkon sama kër do nga leen top duñ sax duma dugg bu ko fi yalla bayé liñ ko def liste bind ay kayit wa def liste liñ ko tayal ko ci kaw wa yalla baxna ma tok rek ba am bëss ñu wama téléphone nama ñëwal indi ko altina ni dara demé la yalla indi lool nak yalla na indi leen du dakk lool te yene ji ngeen ci am yalla nako yalla yeggalé fumu toll ni nak ngay dundé ak sa doom ak ni mu fébaré ak ni mu mel sonu rek ndax sama na bopam dara adé da ngeen ko fekk rek moccu da ngeen ko fekk moccu xol pat bané pat bu wéx bané ki mu lool bopam dara da bren sonu rek fune ma dem bokk yep jeexal na tak legui jali zimi def ñaata yoon la koy def bu mu deug gant ak ñett yoon tax dana def altine dana def alre bu suba mu ñaar dana def ajim mu ñett kon semaine bu ñu def ñett yoon jali wa mom lay def non lay def bo len di dem ku len di yob ak no len di def bu meuna dem ñu def jali zimi ñewal dugg ci wata yeb sepey dama potentiel nga wacc dugg ci taxé mom nu muy def ak febar bi sox ndank rek di jema def nank ba duggu rek ndax mëno fi bo fi di taxi ya nga fay jooni te amuñu xaaliss sox ndank rek xewlu yalla da du jeex waaw sama dem ak mu demé dik ma ak mom ñent sima la gërom fuk bu demé wañu ko wat waaw resin bi nak dafa sé resin bi muy lek dafa am région en même temps keer ba nga ne resin bi dafa bal lek comme lek keer mëno ko lek deer ciap dongo dal buñu yakay ciap añ ciap dongo lay lek buñ day jilis mu lek mango do lek lu neen lek yu baara ko lek do lek fone lu lek sombi do lek lu neen do lek yap xar do lek yap bey yap nang lay lek resim bi ciap mo am doole metta na bu ma amé sa rek defal ko tay amagul añ sax dama am gut suma amé sa da defal ko ñu lek buñu amé nan defal ko mu lek nan guddi gnoy def ak mom ak febar bi dinay nelaw buy fi dikke kayu nelaw da fay def ay crise en même temps da wacc rek buy fi dikke kayu nelaw da wacc rek ki kay da ran def kad say di say di kad di say nak yaram melni qur'an kad man la def am ma ñaari at ko yor magalu daw magalu len kass la jak daw fi lama fek rek gi fi lama fekat legi soxna magget mu melni li lu metti la tayji bo don wote ndimbal ginnaw ba gaay ñu ngi ñi sétane mbokk yi julli jang ñu sétane mbokk dekk no yaangi sétane kep ñi sétane ci lamp fal télévision tay bo don wote ndimbal di sakku kula jappali sa doom ci loy wax ana ko mako yobul rew mu rek def am defal ko ay re am dong la bëgg légui médecin lum la wax ci lolu yow ku mam kay wax ñu dara ku ma dem ku ma na fexé ba dem nga dem ñom dañ wax nañ ni est ce laaj wu laaj nga le tax mën nañ ko fajé fi fi mënu ñu ko fi du wër fi la la wax fi kay réé du fi wér fi kay sañ waaw amna ñuy dem fi kay dañuy jël ci dong wapé rek dina réé defal ko ay réé tax xam nga amul sénégal mais bako waxé légui ñoo nekk ci sénégal xam nga ak sénégal li né li nekk ma ko waxé ma né bu ci ki ma tax né ma bakkar bakkar na ma fi jël ci rek ma fi am jël ci dong ku ko bëgg mu neuma fi ko joxu fu lwa bobu bitim rew rek jël ci rek fem na yalla tere na jël fu mom fem na tangana lol yalla tere ñu ci yalla deggu lay mu neuma yalla ci yalla jappal mu neuma jël ci bi rek te jël ci bu yagge ba yag amna fa xale bo xana dess na la mat fukki at yaquna nek jël ci bobu xol dafa fa na xali yahi na la won tanke gis nim semi na la won tanke mu neuma jël ci bi baxul mu neuma da japp mu neuma la yaq yahi yaq xol bi te xol bi xale bi xal bi la newu ci fimne ki bi amono ko yobbu
day da ci akoy mi yoram munuma xam nga musin bi dafa am doole kurala day xecc xol bi gis nga tanke ni na won tanke ni semi wa day sem day sem munuma jël ci yopam ah dafa lolu dafa am doole ndax musin bi kurala legi rein yi ben rein wu la ñaar rein bi fa yaako wax nañ la ko sa wut rein yi kay mo yaako li ngay sakku dal moy ñu dimbali la mën ko évacuer yob ko tiré ñu mën ko wa lool la ñu mën jël sa bokkon aw sa fal dafa jëlis amna fa ñaar ñu fexaba dem amna ñaar ñu dem koku duñu fa la jé won do jëkërëm na doon madame diop xamna dañuy borom al mu luyé won ciaré madame diop mo mayna ma xaas ba tay aw sa fal jëkërëm dem na kon legui xaaral ma laaj ki nga xamne rek moy soxna astuma turo mom nak wax deug yalla du neex la ndax mi ngi joy bo bele bañ fi togi ba legui wa astubu joy sigil sigiwul xol mi ngay joy ba legui may ma ngay len nuyu di len sante man lima dal fever bu doy war la ndax bo ma dal rek legui dal sonna ndax fever bi dal bo xamne mëno lek mëno naam xam nga ne bo teudde do meuna noy xam nga ne lu metti la وقلبك ولا صدات ماي بغوي تيجي ما ويفي سانغوب غور نيب يالاو كوكا دي شيخ فالو دي بما دالي دا بارن نك اموي جام ام سلام منو ما نيرو غدي منو ما نيرو بچك لوما ليك دار لوما ليك وچكو تما ياي سونو ن اماتو ني دار بون خيي سا خورا ديم اوبيتال دي باس داني نيان سي اوتي با كيرو ني ايغ دانتك may ñaan dal kuma mëna dimbalé té yalla tax ngir yalla té yalla tax nga dimbalé ma sonu nan lol té yalla tax suñu mbokk amatu ñu dara sama yaay sonu fune dugg na fa damay xey sax ndik sax pour ñu am ko lélé problème lay doon té xam nga né lol dal lu doy war la sonu nan trop wax deug yalla légg mëna ñu xam li ngay yépp ci ngay yépp ñu lay def metti bi kay yaram mom yépay met même bi bima diké sama mbagg yéek faari yépay met lele ndox sax boko goxé da ngay fat do mané nelaw xam nga né lol dafa met bëgg naant mëno naan bëgg lek mëno lek xam nga né lol rek dafa doy féba may wax nga tedd guddi mëno to nelaw lek so lekké ñu lay def bo naané ndox mu ngi lay def daf may sonal lol daf may sonal sa yaram ñu ngi néwé ñu mo ko wax dafa ñu gis da karam dafa néwé ñaaka saw gi mo koy néwé ñaaka saw be koy néwé wa té danaka da ngay tegg lay ñaari xam soko dé defa la jàdd dindi wa bana may dem sama yaram mi day xassan ndax saw mi mo koy xassan teb mi te dess non ci biir bi tax du loss bu indi nat bu metti ak yoy jëf da koy def kay ta jalis bi da metti xam nga tara jalis da metti bo joge do xam fo nek do am xass bo jëlé taxi lélé mak sama yaram mi kërok def nañ ko ñoo ba ci wël ma fakkas tar lu daan ndax damay mir legui ban jafé jafé ngay am fu mu toll ni fu meuna dund ak wa kitt nekkat non jafé jafé kay mom metti na xam nga Dakar mom dekk fi mom te dekk ko fi tamit nun la bëgg xam nga ne neexut ndax lélé dal mom dekké ni day doy wa torop wax deug yalla mak sama yaay ñi dem hôpital ñu ñew fi xam nga rek lélé nga ñew lekki ñu togg ay mafi ay soup kañ do ko meuna lek non lay continuer duma rier damay teud beus sa jot lélé ma xey do am dal sax problème ndek xam nga lek gi demé moy lol lek yu bari duma ko lek bim may dané nak mom ma ngi dem masses ma jek sama bari lendam gisotuma ba ben méram fek fofu yobuma kër ga xamatuma fama nek fofu lama fièvre bi commencé légui bobu xamawone exactement bobu xamone fièvre réla légui bim may lol dané ma commencé di waccu sama yaram bi di cramper di xassan ta xamuñu ko Waay waay Daoud Bari mujj Daoud Bari bima gëné dugg nak la biir bi néwé sawatuma mu daané ma ci tebeskiki mu biir bi gëna néwé bi ngay gis ah dama yaakaaroon rek duntoon fièvre jaliss benen fièvre la bima entrer nak lan na fièvre ré mona da il faut nga def jaliss ma wax sax sama yaay du def jaliss ndax semaine bi ne fuk ñaar amoko docteur bi na faj nañ liñ ci wara fa yépp way fim tool jaliss mo ci dess légui bari jaliss mo ñett yoon par semaine da koy def ñett yoon par
ar bo def fay demé ñaari jundi ngay fay waye am doone clinique mo fukk jundé ak ñaar laan fay wa ñaari jundé lañu fay waye analyse ak ordonnance mo ser wa légui ñaari jundi lég fayatu ñu ñaari jundi lég ke ordonnance ak analyse rek mom lañuy dem wa wa dafa nek wa dañ koy may wa jëlis mom no wa wa yaagul kay fanyé rek la wa jëlis ci bopam mo metti rek jëlis dafa metti ndax ñaaka naan ñaaka lek rek dafa doy surtout nak buñ lay jëlis buñ la jëlisé paré do xam fo nek jëlis mo metti képp kum dal da yalla na sa borom yëkëté ak jamm way jëlis mom lu metti la wa waxna mako kay bin entrer ba genn kay la bindu jox ko sama yaay waxo yim wara lek yeb ak yim wulta lek fu to lele sax suma reme ba xif wala ba mar luma ci mën di jël bu guddé damay sonal ta lele da ngay demane ba sa xol bi day tang wala nga xif bo leké nak da ngay am problème ta xam nga ne xif ak mar danaka ku koy wiyar ci aduna mom xam nga na sonu nga amna 19 ans wa man kay ñima sama wote ci ñimay sétan ñimay ma bëgg rek kuma dimbalé ta yaala tax jappalé sama yaay yi xamna son na xamoo sama papa dafa magal ma nga dëkk ba ay mag yu jigen la am ña nga dëkk ba wa ñoo fi pour wa faj beñu fi indi faj meñu fi indi bañ commencé jëlis xamuñu ci dara ñu na jëlis kuko commencé tank amoy rié do baye jëlis do mëna ñibbi ta dëkk ba amul jëlis Touba amul jëlis lolo tax mënu ñu dem fenn sama cadre bu mujj da limay sakku moy kuma dimbar rek te yaala tax ngir yaala gëbuma rewma fajama sama yaram wi bama wi rek jamm wax degg ya ndax sonu na torop pa ca kanam ya بسم الإله جبرك بسيخ فدلمي بور يلا دولينو أي مقام يلا بسم الإله موك ني سيتان ياكارنا ني داونا يارام نيوكو غيسندو غيس نين كاو اسو ديمبري متي نا با فو متي يام فريمان سونونا تي بودول دارا دا فا دون خالي بودي ماك صاح متي نا اسما خالي ايماجين توغا ام دوم mu toll ci dig ndawam 19 ans japp 20 ans toll fu mu wara tekke toll fu mu wara amé ay ambition am ay projet wako meuna réaliser suñu borom tek ko nattu tek ko feba bo xamné mi ngi ko té danaka japp ciirem mënul def lenn mënul dem mënul dik lumu def dañ ko ko defal lumu am dañ ko ko jox yakarna ni li kumu lalut kumu ñewantalut kumu am ku ci amul yermandé lenen dula jaaxal wala bok lenen do ci am yermandé kon damay ñaan mbokk julit yi nga xamne ñu ngi sétane di ñi déglu indi leen ndimbal ci soxna assu ndimbiri bi nek fi nga xamne mom moy yëmbal dekk fi nak dafa joggé dekk ba pambal ñew fi nga xamne moy dakar ngir mëna faju mu am jangoray rein wara def jalis à tout moment té danaka loxom jotul ginnawam mok yaayam ji la nekkal yaaji diko jappalé guddeg beccëk gis nga fi ñu dekk ni dañ leen ko aba seen nijaay kër nijaay dañu ñew nek fi ñu abal leen kër gi jox leen fi ben nek ndax traitement bi ñuy def daw ba ren ñuy dem hôpital ak ñew bu ñuy dem de nga nim ko waxe ci hôtel ñi gajang gañage ji dem ak dik nga xamne metti na ku ko lu ne rek dang koy nat ci sa bop xol ko sa bop nga xamne metti na kon suñu borom bi nga xamne mom moko tek natu bi tek ko jangoro bi yal nako tekki ci jamm ak salam yal nako dindi feexal ko ci jamm ak salam ñang koy ñaan ci bakke la ilaha illallah diko ñaan ci bakke serigne touba khadim al mustafa suñu yaaka tay ak ëlëk kon soxna astu wa lamp fa ñu lay deglu ñu am ñott nak ne bu fekke fa def ci loxo talibé yi rek loxo juliti kep yaakar naani dina faju ndax ñu am yermane lañu waye digënte julit ak mbokk julit nima ko waxé won sank rek waxo séance mbokk dekkendo waxo séance mbokk julit waxo séance mbokk deret muy tawat te do ci def dara kon nañ ñaan ci yalla suñu borom mi nga xamne moy tégué moy nat yal nako teggi nat ci ni mo gëna gaawé bamu déllu waat pexé bamu déllu waat ak li nga xam moy sago bopam déllu waat ci ay yitém ba am ndariñ mënal ndayam ji nga xamné mo sonon ci mom tay ndax kuy am doom ku né ni nga ñaan bu ëllégé mu juddu waye tam mu jog mag yaru ba mën la yox kon yal nako borom bi défal loolu nañu ñaan ci suñu borom
mu tekko ak jamma salam ak nimbalu ñi nga xam ñoo ñi deglu diñu sétane kon dañuy def luddul rek genn xol mbokk yi nga dekkal soxna Ousseynou Niang yow umpañ nga ci soxna Maguette Diop mi nga xam mo nek sekk nga fat ko ndax dom ji dafa febar ndax mëna ñoo xam ndax nga dundé febar bi ak mom ak domam dika ñaanal rek yalla dogal mu wër ba domam ji amaat sagom delu wat ci kërëm mom Maguette Diop it mu delu ci seyam ndax dafa bayyi seyam nek ci Allah metti na dippi luy bëgg ma ñaari at mu bayyi ko seyam di dox ci Allah ngir wëruk domam ji ñun ñepp nak ñongi ñaan xalé bi yalla nako yalla may mu wër ba delu wat ci seyam ndax ku ne xamna ni metti na xey bayyi sa kër dem nek ci Allah di wër dafa metti yor sa dom mu nek ci metti guddii ak beccagit dafa metti nun kay liñ kay ñaanal dal moy mu dund ba wër ak jamm rek ba delu wat ci kërëm ki mom moy imamu jakaji moy imamu jakaji wa moy nijaayu asmi wa non non la lan lay wax ci ñi lay setan ci dimbal bi nga xam mom lañu wara dimbal ci na asli dimbal xana bëgg rek nu mu ne gëna neex rek ngeen defal ko ko dimbal bi mom ñu sañoon asmi dañu ko dimbali ndax ñun ñi buñu amon doole tay nokay defal lu mu wara am kon nak suñu kamanu le buñu amé ku ko dimbali dañ leen di encourager rek yalla jappale leen ngeen gën ko man lool da lañ ci bëgg ñu daal nek mom dekk bu rafet te yeureum ka lol nak ndax li ka dal man na dal dom adam bu nek ndax jabor ju ne rek jabor la ah yaayam di def nit ku jambaare amul man waye nak nit ku bax la ndax tay xol bi mu am ci yeureum rek domam gi du tok guddi du tok becc mi ngi dugg ak di genn ñuy tam nak suñu loxo mo jottu suñu ginaaw de kon da nan ka togal ñu japp lepp defal ko ko waye nak yalla mom non lay cëreele waye nak yeureum nan ko lol lol ndax febar bi mom dafa febar bo xamni khalis la lepp khalis la te khalis mom nekul fen yalla nu borom katan nak yalla nu yalla dolel ba yalla jappale ko bu mu wer ba delsi wat ci negu seyam lo deg lan koy ñaanal wax deug yalla lepp lu ci way man def bi sabili la nga jappale ko ndax xale la mi ngi dogu dug buntu adina bayyi kërëm baye lepp am yaay met upp keureum ubbu njabotam ñoo top ci mom rek guddek becc ak yaay ma ngi ci te lepp lu ko way meuna dimbalé ci katanu yalla nako ko jappalé ci dara ja yonent bi xébul dara bañul dara ku ko fajal domam rek la bëgg ku ko fajal rek bëggul xalal alal juun kay jox mu yor ko ci loxom dedet ku ko fajal domam rek la bëgg te ñuy ñi di ay umpañu met lo rek luñu bëgg suñu manon tay ñokay faj bala ci kenn jot ñokay fajal suñu bop ndax def ci la ak sorti ci deug yalla ñu ngi leen sante gina bañ sante yalla julli seen ndib ñu ngi leen sante yeen tamit seen initiative bi ngeen def quoi febr ko niñ ko dundé comme malade bu metti rek comme dundu malade nek keur soxlu ndimbal quoi peut febr la bo xam tamit coûte extrêmement cher soxlu nañ kuñ ci dimbal quoi ñu ngi dundu comme an seen gëm yalla ci lu ci way mëna japp rek pour xalé bi mëna delu wa say activité ñu ngi lay ñaan nga def ko ci ko non la lay ngi dund ko akom legui mo na xam bu febar bi commencé ak mom nim fi ñëwé manifestation yi ciona gi mu ci dacc ak yeen ngeen ko gisé ak yoy yépp ndax mën nga mako léegal no metti rek bimu fi dé ñëw xalé bimu fi dé ñëw bo bokk ak nit mo am metti nga war ko dimbali té peut être sa loxo jortu sa ginaaw li nga man da ngay dimbali avec té moy quoi moy dëkk ak mom bokk ak mom febar bi jëm ko wanni ko ni febar la rek lan lu febar quoi bañ ko bodi tamit quoi lu ci manam mom moy ko ni febar bu metti la ñu ngi koy dund ak mom tamit quoi xeyna taxaw nañ ko xeyna mom mo ci mom moy subir metti bi man ñun ñi bokk ak mom tamit amna ci luñu metti quoi man tax xeyna ñu ñaan yalla yalla mi ko tek mu tegal ko quoi ndimbal nak wess lu lan lu ndimbal quoi lu ci way mëna japp pour xalé delu wa ci activité financièrement mo ci ëpp solo quoi moralement baxna ci wane financièrement mo ci ëpp solo quoi lu ci way mëna japp pour mu delu sa activité rek ñu ngi koy ñaan quoi nga ñew xamni xalé febr bu ko dal met na trop fi ci yëmbal ak entourage ba am leen ci ben jafé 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 manam manam dekkando yi bëtt bi ñi xolé ni ngi koy gissé non waru ñu ci am jafé jafé parce que ñun ñu ko japp ni febr la rek mënu ñu dal kenn ku mu nekk ci ñun ko comme tamit duñ wax ni mbokk la wa ku bok ci ñun la ñoo bok ak mom li lepp quoi xeyna tamit dekkando yi non lañ nga mëna gissé comme mu dalon ci man mu dal ci kenn sama rek comme ni dund ak ñom bu dalon kenn ci ñom tamit non lañ ko dund ak ñom quoi ni ñu on a tendance à ce bu ni ci febaré rek ñu xawla marginaliser xawla bét amna fi mom waane tamit
ñu xamni ku ko def tam ñu xamni sa xalé tol non rek wané ñun ñi bokk ak mom xamnañi fièvre rek la mëna doon mënta doon leneen lu fièvre ko mbokk yi xariti ñoko dundando and ngeen ak ñun gis ngeen fi nga xam fi lañu jaar sétti nañu ki di asu dimbiri tawat bi waxtaan ak ndayam waxtaan ak ay jégué ñaalem waxtaan ak ay mbokk bopam gis ngeen ni maladie bi mel mu melni nak fièvre rien ñepp xamni mu mel su fekke xissna yaqku yaquna donte ka jalis dang koy def sax waye xam ngeen ni mënuñu ko def à vie ka nga am xaliss ka nga ñak xaliss ke mu ta def jalis à vie rawati nak ki nga xamne amul xaliss te bala nga dem hôpital ñu jaga jaga ya la mëno sa bop dara mëno lek mëno nan e bo waxe tour ndox da ngay dem bu hôpital ñu defal lako lolu muy lu met kon nit ki yaaka na ko xol sa bop xamni febe bi nga xamni febe asu dimbir def nako metti na ndaya ma ngi ni dafa jeex tak ndax lekatul mom ci bopam nanatul mi ngi daw ngir domam te yoxul ben yoxul ñaar njabot la yox dafa bay ñi ci dess dekk ba ñew tok fi ak kenn ki ndax mu nta joge sa suné pambal ñew di fac ci domam mu tok keur ndijaayam mi nek imam fi nga xamni mom moy jakké ndawen ngir mën di fac domam kon képp ko xam suñu cadeau yotena ci yaw ba sa bëj joté ci ñun ñu ngi sakku ndimbal nga taxaw soxna astu te xamni nak febar jombul kenn li nga xamni mom moy yoon la rek wax su bo xamni bu dakul day dik lenn nak amna képp ko xamni rek ñam nga wër di nga ñam taw ndax suñu borom mo wacc di nga xamni moy tan ak taw ci doomu adama wacc ko ci aduna kon nak comme mënta ñak ci doomu adama yal nako yalla teggil ci ne mu gëna ga way tegg bi gëna rafet li ci upp solo nak ci yeen ñi lay dess yeen mbokk ñi sétan yeen mbokk ñi deglu amna ñu yaakar ci yeen amna ñu yaakar ci mbokk yi nga xamne ñoy mbokk juliti ngir ñu taxawu soxna ci te xamni li mëna dugg ci kër gu ne jombul ko am alal jombul ko nga xamne moy neew du doole tawat mom tawal suñu borom buy tek tawat du xol keur gum koy duggal manam sabab lay doon ak lako bëgg kon na dañuy ñaan mbokk yi kep ko xam ya nga deg suñu kaddu gi sa bëdd jotté ci ñun ba sa nopp ji jotté ci ñun ñu ngi lay ñaan nga taxawu soxna ci ba mu mëna tel wa ci sagom ndax ke ñaanul am lu melni xawti na goné go xamne dafa tol ci digg ndawam waxon na mëna tekki defal njabotam defal famiwam wa yaal defal ko natugo tol ni yal nako ko borom tegg ci jamak salam jire ngeen jëf na ngeen ma deglu ta selal xol yi kuy wu taxam ne ci man nako xam ya rabbi ken bañula subhana rabbika